neex ak mu neexut moo la moom jamono. laa ilaaha illallah. kooku mooy Ababakar. yor cër ak i dogal. yaa Cherif Ousseynou Laye. jërë ngeen jëf mbokki internet Rewmi Média amati nañu mbégte ak contentement di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax mbokk yi ni ñu ko daan defee saa su nekk ndaanaan yi ñu leen di indil tey nag ñu indil leen koo xamante ne dafa féete ci sport turam di wuyoo ci Jamal Info Jamal ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wantaay ci tànn. dégg loolu sa wantaay moo gën a neex sa wàccuwaay sax sëñ Matlo daa gañ ko dégg ci tracé sëñ Matlo maa ngi laa siyaar di nuyu gaay Baye Cheikh ak maanaam li ma si métti nag mooy xale bu jigéen bi man bagage yi te man mënuma soxna Fari non yow la neex en tout cas de non yow jàng wax naa la ba taay nga bañ yow moom da nga xam ne yàgg soxore yow moo jot maa ngi lay siyaar la jox sa wàccuwaay Alaaji Mudloo am nañu mbégte ci dalal gi kontaan naa xam nga yéen moom fii moom du ma fi ganu kenn seen bagage yi si fii Rewmi Média fi laa njëkk a ŋàbbe micro di wax naan ay dugg na fi génn na fi Rewmi Média laa ko njëkk a waxee yow ci yu njëkk yi la ànd yu njëkk yooyu ganaa ma sa waay defal nii nangam yii nii waaw tabarkàlla moo tax nag tey bu ñu nee ba Rewmi Média réew mi yëpp maase ni mooy média bi fi gën a mat a bàyyi xel ndax qualité des fois ci yenn information yi nga ñu ngi ko fay joxe parfois nga dégg ku ni sax ndax Rewmi Média moo ko wax te xam nga loolu tamit maanaam information bu fiable mooy may nit mu naan ndax diwoo ko wax effectivement cela veut dire que li ngay wax mu ngi kii maa ngi lay siyaar di la jox sa wàcc waaye comme gars yëpp ñu ko defee gars yi nag ñoo war a di wax dëgg des fois da nga dégg ñu naan la maa lay jox sa yéeguwaay sa wantaay gi nga wax sax gën a baax sa yéeguwaay nit wàccuwaay la ñuy joxe Sëñ Tuubaa dañuy law aqara rasulillahi manzilatun manzila mooy wàccuwaay minu ka aaruna minu ka aaruna min Muusaa la dun saaro cëraay kon wàccuwaay la ñuy wax murid yi ngay gis yenn saa yi gars yi xër rek naan maa la jox sa yéeguwaay sa wàccuwaay la ñu war a joxe dénk très bien Alaaji secret bi ci xasida googu nga tudd muy raaya waaw loolu lan la parce que dem nañ ba di la dàkkantele Papa Ndiaye raaya parce que tax nag ba ma wax la loo mës a dégg fenn mooy lan maanaam man noonu laa tudd spécial xam nga des fois noonu raaya Mbàkke sëñ Mbàkke soxna waaw parce que gis naa jamono bi ñuy uti yow maa yow amoon na benn kayit kii liñ boole daa bëri ñu jox na ko mu lu naan ma si bunt police bi laay jaar ba xam dinañ ma ramasam bi kën naa fex lu dox sa diggante xasida googu waaw xam nga mooy xasida goo xamante ne bi mën naa wax ni du moom laa njëkk a mokkal waaye moom laa njëkk a jàng tafsir nii maanaam nga jàng ko ñaan la waaw kay xaala mooy wax na nangam ba ca wa ana akuna sahidan abidan abadan ba ca xasida gu mujj yaa rabbi sali alal muxtaari warda bihim anum rida wa takrar wa habliya dahra bil muxtaari summa bi an laa yo xaal du maa li durri jarraaru maanaam dama kaa jàng ci xal bi lawo fii ta ba ci sax tarjumaan ji nga xamante ne bi sëñ bi wax na ci ni xasida gi mu ngi ko bind 1890 fii Touba la ko bindee noonu la ko tënkee ci kii bi c'est-à-dire moo boo ko jàngee ba mën ko nag après miin géeg yooyu parfois nit di ko jàng nii da ngay xam baat yi muy wax nga xam li ci sëñ bi di wax yénti bi riis gi mu riis loolu moo lay jàpp nag ba des fois mën naa wax ne man mokkulu ma yeneen xasida ay jawartu yi sax da maslaa doom te moo gën a gàtt d'accord mbokk internet yi ñoo ngi seet si Jamal Info bu ñu nee Jamal Info nag xam ko ci wàllum sport tabarkalla mu ciy liggéey bu am solo di joxe information yu wér te wóor ca daar ba Jamal dañuy daal di nuyu waaye tamit jàllale sunu premier sponsor bi nga xamante ne Rewmi Média amee na ko di Diaspora Plomberie ñoom nag ñu yëngu ci mboolem lu jëm ci wàllum plomberie yow mi nga xamante ne tabax nga sa bâtiment ba woowule wàll rek des ci liggéey bu set te sell la ñu amee Jamal kan mooy Jamal waaw man moom defe naa waa Touba ñoo may gën a xam sax parce que Ndakaaru gi yenn saa nga gis fa nit mu jàppale ku baax wala quelqu'un koo xam ne da nga am importance mais bu dee waa Touba yi nii ki laay gën a nekkee sa à l'aise parce que ñoom dañuy xam yow kan après nga xam ñooma kan c'est-à-dire lépp ñoo ko bokk defandoo fii ñun ñii ñëpp Touba naturellement boo fi màggee li ñu njëkk def man bokkoon na si lu ma gënoon a jafe lu may gis mooy kuy jàng tubaab tubaab maanaam d'abord alxuraan ngay njëkk a jàng comme ñëpp boo paree nga door a génn dem jàngi leneen
comme noonu rek fii jàng fii après boo gisee ñu am sa jaar-jaar ak yooyu day ree dama jàpp parce que xam man defuma tëjaguma fenn quoi mais daal de toutes les façons comme ni ko ñëpp di defee jàng fii alxuraan musuma jàng tubaab nag moom jàng alxuraan après boo jógee jàng alxuraan xanaa tubaab yi nga xam ne tubaab bi njëlaat nga nekk ci nii rek fexe ba mën a wax tubaab bi kër sëñ ko sëñ ba waaw à part loolu moom mooy loolu te it bu moyee jàng daal bu par exemple boo waxee yow kan damay riir lu tax bu moyee jàng màgg football yi yooyu di ci des di musuma defaat dara ak bëre Garga Mbossé lañ ma daan wooyee dinaa ci ñëw barke alxuraan loolu dinaa ci football ñu ma daan wooyee woon Persi donc bu ma dikkee sànq da nga tudd lu am solo muy wàllum njàng parce que gis nañu ne lii di football dañu daal di dañ daan gis reporter yi nga xamante ne tey dañuy dëkk ci dëkk bi te ñenn ci ñi nga xamante ne dëkkuñu ci dëkk bi bu ñu gisee ku dëkk Touba jàngut français rek dañ koy daal di xeeb wala ñu am fenn fu ñu ko dëkkale donc yow nga ñëw jële fi loolu waaw xam nga dafa am yu bëri yu ma daan gis ci internet bi may gis ñoo xam ne bu ñuy joxe information pour ñoom dañu war a takk karawaat ma dem ba si yàgg ma gis benn nit génn di wax te jëru takk karawaat ma xam ne lii kon affaire bi garaaw parce que tamit mbir mi lu ci ëpp importance yëpp fi mu ne nii yow. bu caméra yi leeroon ba romb leer. te son bi leerut. daanaka du am importance. ci ñenn ñi voilà. donc loolu mooy waral nag man ma xalaat ni xëy na côté sport bi gars yi ñëpp a ngi siy wax mais si façon boo xamante ne bi da nga koy tënk. darsun xalil fahmun kasir. bu boobaa nit ñi boobu la ñuy gën a yomb moo leen di gën a yomb. c'est-à-dire moom la ñuy gën a yomb a comprendre te internet bi. maanaam dama déggoon bu yàggutoo Njaay ñu ne Sénégal 73% ci ñi fi nekk. dégguñu tubaab maanaam mënuñu wax tubaab. te tey gi suñ télé yi même président buy wax day wax tubaab ba noppi door a ñëw wax ak ñun ci olof. benn Ousmane Sonko laa fi gis mu ñëw dajale ñëpp ba noppi wax lépp ci wolof. dem jóg fa. nga ne tubaab buy wax day résumé rek. c'est-à-dire pour wax ni la ñun jiitaluñ suñu bopp. donc nag loolu mooy waral. bu fekkee ci sport ngay wax nga ñëw di wax ci olof yu leer nañ da ngay gis koo xamante ne bi mën na wax tubaab ba mu jeex mais. day kontaan ci yow ba benn instant boo xam ne moom moo lay booster. pour nga gën a concentré wu ci wax ay olof. c'est-à-dire damay dem benn conférence de presse boo xamante ne bi tey jii dañu Pep Guardiola mu war a jouer ak kenn. léegi après moom def na conférence de presse ba noppi. am na application yu bëri muy chat CBT muy fu mu mën a doon. foofa dem nga mën a traduire li mu wax. après nga xool point yi ci ëpp importance. nga wax ko moment bi nga koy wax nag dafa amoon benn waaye par exemple tey jii ku meloon ni man toog fee di ko waxee ci tubaab encore. maanaam dañuy yàggal parce que moom bu paree ba koy waxaat ci wolof diggante boobu day jëlaat beneen temps day jël temps waay léegi diggante boobu nag laay profité rek jaar fa tënk ko ci wolof daal dem man nee na lii nee na laa mais baatu olof yi ma gis ne yaa ngi koy utiliser ba sax yow contenu bi nga xamante ne moom nga jël actuellement kilifa yi sax dañ koy bàyyi xel ba ci mbàkki yi damay toog ak ay mbàkki parfois ay mbàkki ñuy toog di ree mbégte bi mu leen di def mais baatu olof yi nga xamante ne yooyu yaa ngi koy tudd ci biir ñu ciy yëg seen bopp loolu lan la parce que xam nga lan moo si gën a neex mooy lu may def rek man damay jàpp ni na naturel quoi c'est-à-dire man parfois fi may defee vidéo damay wéet man te bu ma wéetee man ci laay gën a dof léegi nag boo wéetee sa xel day dem si ñi nga xamante ne bii yéen a bokkoon daara wala école wala yu demee noonu may wax école fii tubaab nag école arabe yi laa mooy ñi naan xaraja génn nag daxa la dugg na yooyu laa jàng woon yooyu laa jàng woon léegi après nag dañ ci daal daje parfois des fois da ngay gis Ndakaaru fii ñu naan la boo waxee benn affaire wala nga gis kenn ku neex ni ñu naan ko xanaa Touba nga dëkk c'est parce que du neex quoi du jubluwun si loolu mais c'est-à-dire naturellement nit Touba ñoo mel noonu des fois dina am benn kilifa gu mel ni sëñ Cheikh Fall Mbawar mu wax yow ngay dajjiku te xamoo ni li muy wax nii maanaam de nature moom nii la mel effectivement léegi nag loolu yooyu moo lay jàpp moo lay may yenn saay xëy na yenn saay nit di ma tooñ naa yow inspiration nangam may man damay jàpp ni rek dama lu mu war a wax la nii rek mu ñëw nii rek wax ko facilement dem c'est-à-dire du ma si rendre compte parfois man maa defar vidéo nii léegi ay quelques personnes ñoo may woo naa ma sa vidéo bi nangam di daajee ko gi mais très rare laa koy xoolaat sax après parce que bu ma paree damay profité nekkaat si yeneen parce que it dafa am beneen liggéey bu ma si def si biir parce que tamit nit ku ne li ngay liggéey si ngay liggéey léegi nag yooyu may waral bu ma paree si kii rek damay gaaw defalaat keneen vidéo bi parce que si li may liggéey si laay dugal publicité yi te loolu mooy liggéey léegi nag naturellement nit ñi dañ naan kii dafa neex wala nangam mais bàyyiwuma sax xel yooyu wax dëgg yàlla parce que man moom waxi dof laay wax baatu wala fii da ngay toog di dugg di recherche wala lan la wala loolu lu nekk la ci yow man damaa tàmm man dinaa def yëpp nag balaa yaakaar gars yi yaakaar damaa baax ok yëpp laay def mais damaa tàmm may diglu
heure bu nit ñëpp tëddee lu ci ëpp. sëñ Cheikh Tidiane si almaktum laay déglu. waaw loolu du tey de. ak sëñ Sam Mbaye. du tey waaw ñii dem déglu trop trop. bu baree ba bari oustaz Alioune Sall ak Alaaji Ibou Sakho. mu xaddam Seydi Hadji Malick la woon. yenn saa yi may déglu sëñ Cheikh Fall Mbawar. léegi nag ñii ma la wax nii ñëpp kenn ku ci nekk da doon privilégié à chaque fois baatu wolof. des fois man xam nga baatu wolof am na ñuy jàngale wolof. ñoo xamante ni ñoo nekk ci réew mi xaw ma keppaango xaw ma nan. waaw di jàngale wolof. man na maa wax benn baat boo xam ne ñoom xam nañu lii du wolof. waaye ci wolofi réew mi nii rek comme li nga naan tubaab bi kër sëñ ba. ci wolofi kër sëñ bi mën naa cee wax yoo xamante ni bi après dama koy dajale par rapport ak déglu gu may dégg ñun dama leen tàmm man fi mu toll nii kasetu sëñ Sambay boo teg ma wax la fan la woon. danaa la wax fan la woon wax la thème bi lan la te am naa yaakaar ni boo defut ndànk. bu waxee benn baat ma wax la bi muy waxaat. c'est-à-dire pour wax tàmm naa ko trop. d'accord. léegi nag yooyu noonu boo ko dajalee da ngay xam ni wolof moo gën a riis yenn làkk yi par rapport ak fi ma dëkk. parce que tey jii bu doon France boo ma fa waxee français mbaa réew mi boo fi làkkee français. te it wax dëgg yàlla daanaka ñi fi ëpp ci réew mi dégguñu tubaab. maanaam day compliqué. donc li gën a yomb mooy nga xam ni réew mi mënuñoo wax tubaab ñi ci ëpp. léegi ñi ci ëpp nag te boo seetloo réew mi sax plupart ci ñi nga xamante ne bii ñoo koy doxal. wala boog ñu ëpp lu ñu yor ay société wala nangam. du ñu doomi tubaab bi. doomi daara lañu quoi. voilà doomi daara lañu. léegi nag loolu moo lay may à chaque fois da ngay dem ba xam ni làkku olof dafa riis après nga yem foofu rek mu jeex. d'accord loolu daa nga tax de may kii waaye du kii de. d'accord da nga tudd kilifa. goo xamante ne dama gis ne. da nga ko yàgg bëgg jamono bi ngay nekk xale ba léegi. muy sëñ Sam Mbaye. waaw kooku lan la. sëñ Sam Mbaye xam nga. xam nga des fois di nga am nit koo xamante ni bii maanaam da lay ëpp ab sëriñ sax. te mën naa wax doo ko matub taalibe waaye day wàccee boppam ci communication ba ngeen mën a déggante. xaati boo naa sa ala qadri xuqoolihim la sunu borom waxoon yonent bi alayhi salaam. sëñ Sam Mbaye dafa nekk nit koo xamante ni bii maanaam buy wax ni yow ni ak niveau boo mën a am mën ngaa bokk ci waxtaan wi. effectivement niveau boo mën a am bu kaweek bu suufee bu yemambaay. yëpp mën ngaa bokk ci waxtaan wi ndax li tax mooy day fekk loo xamante ni bii nit ñi dañ ko doon tënk mu yaatal ko. ba pare yaatal bi du yaatu trop ci jël temps bi quoi. mais yaatal gi mooy day fexe ba nga dégg ko dafay nekk dara sun xali leçon bu gàtt waaye nga am ci fahmun kasiir dégg gu rëy. dëgg la masalan buy wax danaan ndax ñu ngi koy enregistré c'est parce que moom 98 la fi jóge te kooku du ko xam ñu bëri jàpp nañ ni 2015 mu ngi fi woon parce que wax ji dafa actuel. comprendre barki Demba Ndiaye rek laa toog ak benn jigéen. kon kii daa faatu. mi ngi noonu xamut sëñ Sam Mbaye ndeysaan. mi ngi noonu léegi nag ku mel noonu boo fekkee da nga màgg man dama naturellement màgg rek bëgg ko nii lu dara musuma dem Louga. xalifaam nii sama xarit la ma wëllëre la moo ñëw ba suñu kër tudd si loon ma sama doom damaa am doom. tuddee ko sëñ Sam Mbaye. ndeysaan. 15 jours après mu gaañ. ndeysaan. ma amaat doom tuddewaat ko sëñ Sam Mbaye. parce que ni ku nekk ki daw sa yaram quoi. sama digg yàlla. ki la gondi quoi. waaw kay kenn ku ne daa am ko daw sa yaram man fi ne ni boo génnoon fii mën naa am di nga fi gis koo xam ne day diiblu. waaw du roog diib dundu gis. am koo xam ne day ngaakalu parce que ngaaka blende la bëgg a doon. am koo xam ne day Sadio Mané lu. waaye des fois mën nga bañee sëñ Sam Mbaye lu physiquement nii mais mentalement. da ngay fexe ba looy def rek. da nga koy dund nga jéem cee ruus sa waaj. voilà dund gi moo ëpp solo quoi. merci di ko dund moo gën. parce que fii man ñi ma gën a naw ci ñi diglu sëñ Sam Mbaye mooy ñi jaaykat yi ngay romb ci mbedd meeg ay apprenti yeeg yooyu noonu des fois ma romb car rapide wala benn oto ñu bind ci sëñ Sam Mbaye waaw ñu taf ci foto sëñ Sam Mbaye damay bëgg daal wàcc jox waa ji tuuti at yi rek demaat parce que damaa xam ne moom boo dajalee sëriñ sépp la ak koo sa xel dem ci laa ko boole nga teg leen fii maanaam boo tegee grand boobu bu sëñ Sam Mbaye ma sa sol fi ma jël grand boobu te it ni téere yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko bind ñun ñëpp ñu ko doon jàng muy nax ju muy tasut si xaar muy subbaan muy du mu mën a doon ci téere yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko bind maanaam moo tax ma comprendre ko jàng naa ko nii ñu naan la xaama taxaw na jala sa toog na xaraja génn daxala dugg na waaye moom moo ko saraa ba ma mën a comprendre exactement lan la sëñ bi bëggoon a wax d'accord comprendre ndax ni ko sëñ Tuubaa waxee dëkk bi dëkku xam-xam la waaye dëkku compréhension la donc da ngay fexe ba lii mat a comprendre rek nga comprendre ko bu ko defee di nga am compréhension population bi nu ñuy dikkee rek di nga xam nan ngay waxee ak moom Matlabul Fawzayni yow jàngkat bu mag nga gars yi xamuñu ko waaye naa la ko wax tey sëñ Tuubaa day wax ne wàcc al u dëhban maskana ta'allumi Tuubaa def ko muy
ba faw dëkku xam-xam wa mawdi al fikrati dëkk boo xam ne ay boroomi xalaat ñoo fi yeewoo ba tafahumi ak nit ñu mën a comprendre te ñoo fi nekk léegi nag ki nga xam ne moo la jàngal loolu ba nga comprendre ko sëñ Blaat dafa baarde woon sëñ Sambay sëñ Blaat laax de muti caaxaan ku mu yii mu ci moom kooku man tey ma xëy man la sëñ Sambay laa bëgg da nga xam ne c'est logique mais damay caaxaan dama bëgg dëgg ñu tourné waat ma am ci yenn question yu ma la posé jëm ci sa jaar-jaar fan nga jànge daara Touba gi lépp Touba laa ko defee lépp Touba laa ko defee Touba juddoo daal laa fi def juddoo Taïf Mbàkke màggee Touba. d'accord à part loolu def moom lépp Touba laa ko defee lépp Ndakaaru defe naa ni sa njàngum daara nu mu dem parce que dégg naa ku léegi loolu moom sama cat la moom léegi maanaam li ma yàlla dimbalee nag mooy si gaaw a jàpp benn affaire waaw xëy na di nga ko wax waaye dama comme daara nga laaj na njëkki daara maanaam si jàng ni ñi ma doon àndal ñëpp dañ doon njëkkanti benn affaire mooy man dama doon fexe ba ñi ma doon àndal damay xool kenn ni ko dooma raw d'accord noonu laa meloon jikkoy bañkat nga yor merci dooma raw moom sama bagage la woon amoon naa jenn waay joo xam ne sëñ bi dafa mën a jàng lool Ibrahima Ka mu ngi États-Unis léegi maanaam ba mu ñëwee ni ma xadd samee laa tool waaye boobu ay gone lañ waaw ma xadd samee laa tool man tool lu gu ma xadd dama ko ne barke Sëñ Tuubaa naal dab dañ daan rawante léegi nag man ak moom xam nga fan la ñuy gisantee mooy ay jeudi àllarba ci ngoon xam nga yooyu duñ ko jàng Tuubaa ak vendredi léegi bu ñu gisee dañuy tari mu téyel ma tari ma téyel ko mu tari fekk na Tuubaa maanaam kenn ku ne di wane voilà fekk na Tuubaa kenn ku ne di wane sa morom ndax yaa ma rawam déet yàlla dogal ñu dem noonu ba wàcc nekkaat ci wàcc gi nag wàcc nii rek dem la woon de man maa def sama yittey bopp man maa dem xam nga bala nga ñëwaat fa ma doon ba ma pare dañ maa yóbbu woon fenn fu ma doon jàngi métier ma dem foofu nag di def heure bu mu wàccee dem jëliwaat bind di jàngaat noonu laa doon def d'accord dama njàng daal dama ci sawaroon lool sax ba nëgg ni nii daan nga xeex musuma xeex ba ma juddoo ba tey maanaam atteb xeex sax yaakaaruma ne li ma ko def musuma barke Sëñ Tuubaa musuma xeex très rare alxames ak àjjuma yi ngeen daan am waaw dafa daan gis xale yi Tuubaa yi dañ daan dajaloo di def ay match sans yooyu doon yooyu moom maa ko mënoon moom football yi maanaam man xam nga des fois dina am nit koo xamante ne bii tey jii par exemple des fois di nga nit ku siiw koo xamante ne bii bu fekkoon dafa ànd ak ay bandi di dem nii duñu wax bandi yi jaaram ci ñoom mudloo jaaroon nañ ci la ñuy wax parce que kooku turam moo gën a siiw ci ñooñu laa bokkoon à chaque fois suñu koñ maa daan équipe bi maa daan liggéenti ay mayo maa daan takk capitaine bi ndax booy maa ndax kon football jamono ji wax dëgg yàlla léegi lépp maa daan def même bi ñuy bëree garga gi dinaa ci ñëw parce que dama daan gis équipe bi buñu daan maa ngi koy fàttali temps booy buñu daan football ba ci digg bi ñu xeex ay xeex ak ay yàq ñuy làq fi ay yat genre yooyu noonu ay see jànkalaat te yow nee nga yow bokkoo ci xeex kon da nga daan ëffal booy rek dem ay see ndaamaatu gi mas nañu mat si fële pof di gaa yi xeex ñi doon xeexal équipe adversaire bi ñoo summi seen mayo jox ma ne ma sol ko ba laa booyee jaawal la du la boole ci xeexam maam xeex moom bokk sama programme lii laa woon nag dem naa Iliman Diouf xam nga Saalu Iliman Diouf amoon naa ceinture noire Saalu Iliman Diouf taekwondo yow waaw loolu mosuma koo xam waaw waaye maanaam def ko sport bi rek ma neexoon nii quoi mais nekkul ni man karaté bi ma si duggee laa xam du pour xeex man maa yaakaar pour ay biris léeg ay wandaam ak élection ay booy ka loolu laa ko tegoon mais garga gi lu ko indi Garga Mbossé dañ daan bëri jamonoy Balla Gaye Modou Lo kon ñëpp amoon ay écrit ñu am suñu écrit bopp man Garga Mbossé képp laay faral ci làmb ak zos mais dégg naa ko mënoon na bëri nga nag ay wëji Ndiass Diouf danaa ma heure bu ma gisee dina ma daan man ko Ndiass laajal boo yi ma daan wooyee Garga bala nga maa song Garga Mbossé maa ko doonoon maa doon bëri ak benn waaye bu ñuy wax nguur comme élastique yi mu takk man xam naa ne kii mënu ma kaa daan te boobu dañ daan takk ay bagage di garaaw daal niroog guy gi élastique yi mu takk nag léegi ma jàpp si affaire bi rek bàyyi waat ba dër ba yow ma jàppaat bàyyi waat rek tépp say nga yow rek nga mën a daan mais leer na yow mënu koo daan mu lépp doole jàpp ci affaire bi mais am nga benn point boo ko mën a jàppee la sig laa jàpp rek bàyyi waat bi foofu daal mais boo yi ma doon bëri maa ndax ma bëri maa fi jëloon nag benn waay bu ñuy wax bu ci dugg Galas Ndiaye koo xam ne tànk yi comme appartement bu ci dugg la bu ci dugg nga dem jël ko ma jël ko barke alxuraan ma daanoon jël boo xam ne suñu waa kër ñëpp ndeysaan dañoo gomelu woon toog yaakaar ma damay dee
ñëpp fóot lu woon. nu mu la daane. xam boot gars yi suñu waa ko ñu mën a jël tànk bi dara nekku ci nekk tànk bi gën a diis jumaa ji. boobu laa bàyyi jël ba nekk ni jën sax dañ ma daggal léegi. Tabarkalla bi nga jógee ci daara ji ñu dellu si ci lan nga def nga dem jàng métier wala lan. waaw dañ ma yóbbu woon yoon daaru gii may jàng métier ci Tafa Mbay mii. teer waaw ñaw képp laa jàng moom ma yóbbu woon Dakar. waaw may jàng ñaw di def heure bu ma wàccee 19 heures damay continuer dem daare ba Issa. waaye boobu même bi ñu bëri fii. dañ naan def bu ñu bëree ba noppi. man dama naan dem ci Samba daare ba Mbacke Diagne nekkoon moom doon jàngal tasawut si xaar. fekk durus ëwal jàngoon naa ko école ba. moo jàngal tasawut si xaar. ba muy jeex. daare ba Issa fële ma jàng fa naaju ñu waaj jeex. après nag ci laa dem Dakar. d'accord ma dem Dakar continuer boobu Masaalikul Jinaan pareegul 2014 laay wax ni 2015 ma nekk fa di jàng xam-xam di jàng tasawut si xaar jàng naa fa tasawut subaan jàng naa fa Nahjul Xadaa'il Aaji encore yëpp dama ko jàngaat parce que dama doon bañ a fàtte. d'accord jàng naa fa Muqaddimatul Hissiya. jàng naa fa Sirkul Jawaahiri. jàng naa Masaalikul Jinaan téere Masaalikul Jinaan. d'accord mooy Ihyaa Ulumuddin ba Imaamul Xasaali bindoon. waaw moom la Sëñ Tuubaa bindaat muy Masaalikul Jinaan. moo Masaalikul Jinaan. wala ko jàngee. d'accord demoon naa ba bokkoon ci ñi nga xamante ni bii maara ba fa daan jàngalee. booba nag du léegi benn maara sëpp Sëñ Sidi Muxtaar la woon. ñiy jàng fiq bu ñëwee maa leen di jàngal fiq parce que dafa amoon ñu doon jàng tasawuf ñeneen. moom Masaalikul Jinaan tasawuf la. léegi ñiy jàng fiq maanaam ay tasu si xaar ak ay yooyu noonu. waaw maa leen doon jàngal léegi buñ paree. jàngale nga kon. waaw xam-xam non booba comme par exemple may jàngaloo xam yow jàng nga ko ba noppi effectivement nga léegi yow kee di jàngale tasawuf amul temps. yow da nga koy téyel. yow nga ñëw téyel ko merci loolu laa ko doon defal. léegi nag ba 2025 bii defe naa laa gëj a jàng. laa gëj a ubbi téere di dem di jàng waaye ba amoon woon naa ñaar ñoo xam ne parce que wax dëgg yàlla mënoon na maa jàng ndax li tax mooy Masaalikul Jinaan ab xëtu lëm laa doon jël te dama koy mokkal te benn laa koy xool te bu ma xëyee moo xëyaatee tax bu ma paree da nga dem. yàlla tëddi boo demee tëddi après boo xëyee da ngay ñawal ab jàmbur dama doon ñaw aslem di fay ñu may fay journée 6 000. d'accord da nga doon ñëw boole ko njàngum kii bi. kay léegi su ma daan wàcc guddi laa dem jàngi léegi suñ ma jëlee xët bi. après ma jóge fa dox dem Medina parce que suuf Masaalikul Jinaan ak Medina ñoo xëttaloo soriwut. ma pare bu ma xëyaatee laay am temps pour liiraat affaire bi mais bu ma ñëwee takk bu ma toogee dama koy liir rek après daal di tari daal di jëlaat bind dem noonu laa moo tax njàng mi gaaw trop sax. jamono boobu tey Jamal. mën naa ne tuddoon Raaya donc nekkoon xale. nu daan dundee benn situation bi. ci côté ay nit yi Dakar ak yooyu. waaw bon man na amu woon ay xarit naka jekk ba nii nii Ndakaaru am naa fa ñoo xam ne nag moom duñ tàqali ko ci lenn maanaam ku mel ni yaa ku mel ni njool mi. yaa yàgg ngeen. yaa waaw yaa mosuma moitié la njool mi noonu ak ñeneen ñoo xamante ne bi samay waay lañ nii mais à part loolu te ñooñu dañoo seq milieu sport dem ba benn affaire judduwaat ci boo xam ni moo gën a ëpp solo sax danañ ci ñëw léegi. loolu moo waral mais man amu woon Ndakaaru fu may dem ku may toog place man moo xasee xëy aslem laa doon xëy maa mujjoon marché bi demee noo xamante ni bii si man maanaam moo ma dàqal sax kër ga maa daan mujjee waay maa daan mujjee xëy nag moom lekk riba ma maa ci gaawoon ndax ki ma daan fay 6 000 la may fay te maay mujjee xëy si midi lay xëy si wala 11 heures waaye nag ay 0 heures laay wàcc yéen waay parce que damay dem jàng ma pare ñëwaat wala ma dem. kon tailleur Dakar yi damay gis ñuy jàmbat benn affaire. ñu ne saatu baay. ñoom duñ caaxaani liggéey. waaye boo yi nga xam dañoo dëkk Dakar. boulot bi da leen a xaw a sonal. waaw loolu dañ koy tàggee saatu baay. waaw parce que saatu baay xam problème mooy leen fii man am na ñu fa nekk ni aslem dem ba amal fa seen bopp place maa leen indi woon. man lañ waxoon man la maire yi waxoon ne ma dañoo bëgg tailleur bu mën a ñaw ma woote Touba ñu ñëw fa léegi ñooñu am na ci ñoo xam ne dem nañ ba yor seen place bopp léegi dañuy jël ay nit ñu leen di fay. d'accord xam foofu aslem da nga dem ñu lay ñawloo après journée ñu fay la 6 000 7 000 loolu lañ daan fay waaye bu dee gone ak Touba dañ ciy sawar lool ndax dañu xam ne ñoom amuñu caaxaan benn bi yu si dopp mooy dañuy mën a ñaw. parce que dañ koy jàng dañ koy tarbiyewu fii. moo tax Touba kay sëñ bee fi tere ay toq tay baas ak ay crop top rek waaye kon dëkk bi toj. d'accord léegi ñu ñëw ci sa ay waajur. donc dund bi nga doon dund ak ñoom avant Jamal di am. waaw daan nga dund ay tolof wala nga gis sa waajur di dund tolof yooyu naka la daan def bu dee am na. non man nag xam nga nitu daara ni ay waajuram di mel du koy déranger lu bari. ndax lan.
ndax day xam ni moom ci situation bii nii ci la màggee ba noppi dañ ko ci tarbiya noo xamante ni bii loolu noonu maanaam moment yooyu muy nekk moo koy gënal yi keneen nekk doo gis ab xaj ab xaj nii xam nga xaj kalbu boo ci amoon benn tey masalan benn pël bu dëkk Daara Jolof am benn xaj pël bi doonte amut ay yére amut néeg amut kër waaye am na xaj bi benn bis ñu xëy rek woote am ndaje moo xamante ne bii Diomaye Faye dafay ñëw Sadio Mané dafay ñëw Messi dafay ñëw Cristiano Ronaldo dafay ñëw ñoom ñëpp dañ fay daje dafay ñëw li ñooñu di riis xaj bi kenn ñoru ko ci moom boroom a ko ñor doonte yoru dara maanaam xaj bi lu mën a xew moom boroom képp a ko ñor doonte maanaam yow mi gën a ñàkk ci jotaay làkk yow la xaj bi parce que xam na ni yaa ko tarbiya maanaam jikko jooju la en général nitu daar di amee ci ay waajuram maanaam nekk ak ñoom moo koy gënal sax nekk fu gën a ligg parce que boo demee feneen bu la yaree si daara dëgg yu bëri du daaw sa yaram xëy na nag yu mel noonu yu bëri jaarul ma si man parce que wax dëgg yàlla da ngay judd rek fekk góor gi ci kër gi mooy joxe dépense yow jàngi doong lañ la sant amu leen looy def man noonu laa meloon tey jàngi gontee dama ko daan bindal na sama papa daan ñaan moo tax ñaan kër yi ma leen koy wax yenn saa yi bu nit bëggee wax yenn ba daaneel damay xam ni kii xamul li xew man ñaan xaalis boobu lañ ma ngénte sama papa xam nga yow bañkat nga te loolu jikko boobu dama ko yàgg xam ci yow comme exemple situation mën ta ñàkk sama kër mën ta ñàkk kër keneen te exemple nga nekk xale gis sa papa nekk ci benn situation donc nga doon bañkat te xam naa jikko boobu ci yow loolu heureusement nag côté boobu man sama papa daa bokkoon si paa yi nga xamante ne bii des fois nit day jaaxle ñëw ci moom mu làmb jox ko yónni na ma kër nit ba taay guddi ñi ma jox ko nangam saako ceeb yi wax na ma demal ci Abdou Guèye suñ ko ne woon ab boutique demal ne ko na jox diw saako ceeb wala na teppil diw saako ceeb parce que seen soxna yi ñu daan ñëw di ko jël si ndeysaan ci sutura quoi merci dañ daan ñëw si boutique bi comme plupart ci Touba dañ koy def ba nëgën sax dañu fay bàyyi saako ceeb bu ñëwee rek ñu nattal leen nangam kilo après ñu dem bu jeexee ñu leen jeex nañu jëndaat maa tax man yooyu mosuma jaaxle si yooyu parce que dama judd rek fekk paa bi xaw a kii après di ñu cempal weccet yooyu doon ko nu yaakaar quoi loolu moo tax mosuma for 5000 ma 3000 man sama rak bàyyi sëriñ ñu ni delloowaat leen ko ba ñëwee barke Sëriñ Tuubaa ñu delloo ji ko man ma jël aw xeer teg ci ba ay boole ci ñax mi nii pour bañ mu naaw waaye rombaan naa fa miraaranti yoon mais fàtte naa ne sax tegoon nañ fi 3000 c'est-à-dire pour wax la ni la boo mosaana force da lay wax delloo ko waxuma la ak nag yenn situation doo ko dund quoi d'accord méttiwul woon sa waajur boo ko daan gis jan jom nga daan fàttali ko tey ni lii gis naa ko ci sama papa bu ma màggee bëgg naa jël ci moom jikko bi ñeme dépense ñeme dépense daal laa xamoon si moom lool moo tax dara dawul sama yaram man ma yoroon milliard nañ buñ xiifee nañ na jeex mais nañ rek mun la meloon maanaam bu ñu toggee añ ñu ni jeex na waxuma la suur nañ kese de mais jeex na fokk mu des mu door a am satisfaction moom léegi desul du am jàmm man noonu laa am milliard buñ ko yoroon fii bu ñëpp xiifee nañ ko tas rek suba yàlla ko wax te yàlla moo doon xar fii du jeexal quoi waaw te mën na cee defaat bi nga nekkee ndaw lan nga doon rêvé ne bu ma màggee lii laa bëgg a doon wala fii laa bëgg a àgg liñ ma bëggaloon de mooy ab téere lañ ma bëggoon def ba ma màggee doon naa ko waaye naka jekk man moom dama xaw a rëy laa meñ moo tax ay wax daal moom yàgg neex bëgg na maa nekk ay footballeur rek yëpp waaye damaa xam daal yii yëpp day yàgg daal ma ne baal ma féete ci ngal-ngal ji rek d'accord ci côté communication bi nga xamante ne moom ngay yëngu foo ci commencé waaw man damaa defar vidéo nii TikTok bi moom xam nga rëbina mbedd la rek ku nekk mën na cee root damaa xëy defar vidéo si TikTok bii nii rek tak Ndiasse Diouf mii ak nugum ñoom njëkk woo ni ma sa waay vidéo bi nga doon def sànq garaaw na si football yooyu noonu nangam boobu yàggul de boobu la Mbappé di door a ñëw Madrid bii yàggul de boobu ñu ngi ci rumeur yi bokk d'accord ma yow sa waay nangam yooyu noonu après ma defaat si beneen vidéo affaire yi commencé ki te boobu maa ngi aslem di ñaw mais dama newoon Touba après si laa commencé nag di defar vidéo yi di dugal vidéo yi mais terewul maa ngi woon aslem parce que yàgg bi may bàyyi ñëw aslem tamit dama demoon jëppal waaw fukkoon ni di ñëw si benn femme mais foofu la mu benn waay njëkk wooyee di ma def loo publicité daal may fay 20 000 francs 20 000 barke yàlla te 6 000 lañ ma doon fay ma fay ma 20 000 ma dugal ko vidéo bi te su bëgg mu fayaat ma 20 000 ma ne muy yéen muy 40 000 an borom machine bi yàlla na sa machine yi tàkk waaw commencé na gars yi di may woo fu nekk ay Cheikh Taalif di ma woo naan ma ñëwal fii yooyu noonu nangam pour affaire yi mu gën ñu defe ko benn jot ngaa def foofu benn moment boobu dañu doon wax naa ma ay Ablaye Naar moom njëkk woon naa ma Makumba Bey la gars yi wax ne moom ngay nuroon
comme man tàmm naa diglu rajo man dama tàmm diglu rajo nag rajo voix rajo nii dafa am ñoo xam ne seen wax dafa ma mën a daaj ku mel ni Tayib Socé buy wax nii maanaam voix bi dama koy ñëwee Mansour Diop buy wax voix bi dama koy ñëwee Ahmed Aïdara ak Birahim Touré bi nekk Futurs Médias tam nekkoon fii ci ñoom Bougane leeral la mujjoon nekk falaa ko mujjoon xam mais damay gis façon voix yi na am daf may neex surtout oustaz Tayib Socé d'accord ngay gis voix bu neex léegi nag loolu moo lay jàpp inspiré la ba benn instant boo xam ne ngay dem ba si yàgg nga gën ci lii ma ne comme football moom yàlla dafa dogal ma ko yàgg fooyee parfois mu naan toog fii si sunu koñ bii booy di seetaan paasan géey yooyu noonu di buñ paree ñëwaat laajaat ma man aw mu woon compte xamuñu mu woon mais dama leen di expliquer ne li nangam man ak jaw PSG men nga jaw PSG voilà sama waa ji maa moom booy yàgg na ñoo laaj ci nangam boobu ay rës booy la booy daan seetaan ak King Ous ñun ñëpp dañ daan toog gaale di leen seetaan nii d'accord mais après buñ paree booy buñ paree ni ma nangam après ma wax si lu ma xam ñu dem Jamal bi naka nga def ba mu ñëw waaw parce que Mourtala Sène Talla Sène moom yàlla daa dogal ku soxla ngi noonu man ngeen a def ñaar mun ta wax bëri na wax booy bi nee na ko muumu woo bàyyi woo jaaxal na ma Talla Sène man ak moom Talla Sène mooy koo xamante ni bi mu nekkee xale bi mu nekkee gone laa man maa daan force pour gis ko xam ko yàlla dogal ñu dem ba xamante nii rek kii ma ko daan wutal ay programme maanaam di ay nit ami jàng mu forcé ba Talla Sène jàng si fa dañoo yàgg Talla Sène du léegi de effectivement léegi nag biñu demee ba ci kii ba ma njëkk defar vidéo ba am benn scène YouTube ma daal ne ko yow laa dama ko ne waa TikTok la sax man ko Jamal info bi yow laa ko tuddee d'accord parce que Ndiaye lañ doon wax Jalal Jamal merci sëñ Saliou moom sëñ Béthio moo ko tuddee woon Jamal tuddee Ndiaye Diouf Jalal ok léegi ma xool Jamal ji jàll ma ne ko léegi yow laa koy tuddee Talla Sène ma ko waxee maa ngi ko waxoon sa station bi nekk fii waaye voilà kon sëñ Modou foofu noonu si station bi mooy waa ji fast food effectivement foofu laa ko waxee woon jour boobu mais fangu ma ko fanga nag waaw ngir service am ak ni muy doxalee quoi parce que yow xam naa doo fa n'importe qui non Talla dama ko bëgg Talla moom Talla moom sama xarit la Talla Sène mooy koo xam ne Talla Sène moom maanaam moom wax lépp lan xamalante lépp ok après ci noonu xam rek gars yi xam nga TikTok mooy loo xam ne yow fi ne boo xëyoon sa TikTok nga bind ci Mor Khoudia di wax ku lay woo Mor Khoudia la lay woo effectivement parce que li tur bi mu tàmm gis ci TikTok bi moom lay liir rek loolu moo waral Jamal ci mel ne ay nii waaye it ma gëm ni vidéo TikTok yi mën naa soppi lu bëri ma forcé ko rek def ko TikTok bi nga njëkkee ñëw Dakar jël appartement naka la demee woon ci sa côté waaw xam nga yàlla dogal avant ñuy nekk si appartement man ak sama rakk ñoo bokkoon kër Serigne këram sama rakk ab jàngalekat la tey jàngale tubaab këram laa nekkoon ñoo bokkoon néeg benn bis ma xëy rek affaire yi ubbeeku ma dem xam nga TikTok moom moo man yëpp d'accord man mosuma comme néeg boo xam ne man kese maa ko moom parce que enregistrement yeeg te doo bëgg a perturber nit quoi sukkuran loolu nag moom ma yokk a tax a génn Alaaji Sow meen benn maa la bu ma njëkk jox gàllem ma dëkk fa si koor gi yëpp ba mu jeex après koor gi juste rek ma jël benn studio fële côté Cambérène laa nekkoon ba si yàgg ba ni ma ñëwee zone de captage d'accord après nag si laa jël appartement d'accord après daal di comme affaire bi si TikTok rek la doon kii te bi ma commencé tuuti doon nga doxal Jamal bi daan naa ubbi YouTube bi ubbeeku yooyu noonu affaire yi xam rek gars yi dañ lay fan tak ñu seen bi dem ay 100 000 abonnés man si bu moon na ko waar sax yow mii yaa ma woo ni ma defal nangam ba niñ ko monétiser daanaka lépp sa loxo la jaar après ba chaîne bi agsi fii mu agsi daanaka presque léegi mu egg 200 000 abonnés xam gars yi ñoo sawar si nit ku ñuy gis si internet bi rek boo positifé tuuti rek wala nga xaw a baax lu nii doonte baaxu dañ lay apprécier loolu moo waral nag affaire yi dem ba ñoom ñëpp ndeysaan ñu jàpp si ma dem ba xam ni affaire bi tamit nekkatul man kese moo bi ko mu nekk Rewmi Média bu Dakar d'accord bi nga ñëwee gis naa ne équipe bi nga àndal wax dëgg yàlla ñu actif lañu saa su nekk bu match si jeexee da ngay gis direct yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ñu doon ay ndaanaan yoo xamante ne moom toujours dama leen di suivre surtout mami la tudd Mami Sow waaw Mami Sow dégg naa da nga koo nopp jam dégg sama mami moomu dégg naa da ngaa nopp Mami Sow équipe bi nga àndal ñu daanale ci jotaay bi rek ñëw ci tuuti sport voilà ñooñu xam nga
dañoo xamante woon bien avant si TikTok bi xam TikTok bi ñu si bëri si ñooy gis foofu noonu ñëpp si TikTok bi lañ xamante. ñooñu si TikTok bi lañ xamante ñu xëy nii rek ñu dem ba affaire bi ubbeeku comme dañ doon waxtaan tout le temps après nag si laa ne leen léegi nañu li nañ jéem a créer plateau après nag ma daal di jéem a génne dara rek xam nga affaire yi moom daraay def dara. waaw après ñu boole ma ak yenn waay yu ñu wax Josi moom 313 digital. benn waaye boo ñu boolewoon ku ñu wax Bunaama. après ma dem fa mu wax ma lépp nangam boo ko amee di nga mën a am télé bu taxaw mu seer lool nag ma xam ne daal mënut a ñàkk ma ni comme lii laa bëgg. te def ci sa xaalis yàqul xaalis. mu mel ne ku bëgg wan rek. lu mu jënd pour lekk yàqul xaalis. ma dépensé ci la ma yoroon yëpp ndeysaan. d'accord yi ci des mu ne ma dem la koy topp man ko waa baax na quelque temps après. comme yàlla dogal na liggéey bi kii na ma def lépp benn yoon rek mu jeex. ko am jom nga de. nu may def yow kat xam nga ni lii laa bëgg maa yow ànd nañ ci fu ne. ndeysaan mu doon jàmbaar ñu ànd ak moom. turam di wuyoo ci raaya Jamal Info ngeen gën koo xam ci réseau yi tabarkàlla ci liggéey bu am solo waaye ci communication bu set te sell ci kàllaama Kocc Barma. ñu ngi la ciy jaajëfal. du ma am na loo xam ne du ma ko bàyyi. muy madame Jamal. fan ngeen xamante. yaakaar jaam. gis naa ne si réew de yaakaar sama gars yi sax lay ree donc ma gis cofeel bi nga xamante ne tabarkàlla am nga ko ci moom mu am ko ci yow. ba ci réseau yi da ngay gis nit ñi madame Jamal seen diggante. am nga wéef waaw am naa joxal ma ko loolu jërul ko xam nga nit ñu nekk suñu borom mooy wax ni innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ilan léegi li taarafu xam na leen bind ngeen nekk ay tëgg ñeeño law ba ñii tubaab naar leneen ak leneen leen dong laa si jublu mooy ngir ngeen xamante waaye bu ngeen xamante ba noppi inna akramakum ki gën ci yéen indallaahi atqaakum mooy ki gën a ragal yàlla des fois di nga xamante nit si yenn circonstances yoo xamante ne da nga xam ne lii boole bi yàlla dëgg la voilà léegi nag bu sëy amee nga xam ne yàlla mii ndekete foofu yàlla du bàyyi Cheikh yàlla ala kulli sëyin xadirun lépp la man dégg naa benn dof dañu woon yàlla mi ngi naa mën na lépp ñu waaw mu ne bu dee mën na lépp ne leen ko na ma rey démb waaye yàlla lépp la man yàlla daal moo ma xam léegi moom te xam nga rek comme gone Touba moom tam ñu di fawantu lu bëri si yéen ñi xam bu nekkee ci réseau da nga xaw a ragal dëgg la waaw ngay bañ penalty am réseau yoo xamante ne bi seen nga dégg ni Baye Cheikh dugal na audio yi diw moo tax moom ma ne nan def ful la rek mbay dëgg daal ndax jabar ji baax loo ko waay jënd jar na ko yàlla dogal it muy nekk nit bu baax koo xamante ne bii moom macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm ay nagu mag ñoom ñëpp bëggoon naa ñëw sa digganteeg ñoom ñu doon ñu baax non yow fii heure mu ñëwee Touba damay ñëw voilà ba ci match Sénégal bi sax gis naa ne yéen a toog di ko seetaan waaw ñoo toogandoon fii kër madame xam moo ñu invité woon daal di ñëw leen toog fii defar fi ay dëxin yoo xamante ne bii xam naa ne Baye Cheikh bu ñëwoon ci madame Jamal Seydi kenn du yow ci mim réew jàmm daal yàlla na nga ko am barke Yonent bi mais kontaan nañu am nañu mbégte yow sama xarit nga loolu du léegi te xam naa li ñu ko soxla ci yow bari na waaye nag doon gi nga doon sama waay waaw ak yàgg gi ñu yàgg tax na yow lu ma soxla ci yow damay ñëw ci daar bi ne la wala weñ sa loxo ñëw ne la sawaay lii dañ koy def léegi nii nga doon ku baax dañ lay gars yi bu ñu defaat nit wala ne la nangam ak nangam lu mu mën a doon man fii barki démb dafa am ku ñu wax maam moo rek jàpp bëgg Bàmba mu ngi fi Mbàkke daf ma wax ne ma naa ko jox sa numéro yow parce que dafa am yu ma doon defloo ma ne ko bu dee Tuubaa maag mutloo ñoo bokk lépp ma ne ko léegi danaa ko yebal mu ñëw mu ne ma léegi da nga may jox numéro bu ko defee événement bu amati moom moo koy couvrir ndeysaan ni ma damay fay ay xaalis si yenn gars yi nangam te bu ma sañoon yow laa koy jox ma ne ko mutloo boo ko joxee mel na ni mën nga ko jox ndeysaan yow da nga baax léegi nag comme pour wax la ni la yow ñu bokk lépp fii Rewmi Média man a yow ak Baye Cheikh mi ñu daan ànd effectivement ñu dem si maaraay di leen interviewé yaa ngi fàttaliku vidéo sa sëñ daam borom jinne yi tam doon jàng alxuraan fa bi ay Modou Lo mi moo ko doon jàng loo Modou Lo moo ko ni si interview bi nga jàng alxuraan sëñ daam di jàng alxuraan sëñ daam xëy naa ma njaay nit ñi ndekete ñooy doo fi xaj man ko man alxuraan ji ma jànge ko xaal jàmm daal di nga ma ko may Modou kontaan na dégg naa ñi sa gars yi yëpp dëgg yàlla Rewmi Média lii may wax naa ko dugal si TikTok bi ma gars yi xam ni sama yëf bopp la tabarkalla barke alxuraan fi laa njëkk nga bi micro di wax ñu dem tuuti Cheikhouna Diop daal di ñuy woo daal ni Modou Lo mii li mu bëgg ci liggéey bi moo ko man waaye yow mii li mu bëgg ci kàddu gi yaa ko man dëgg la de ma bëgg ngeen ñëw fii ñuy def nangam daal di jël xaalis bëri teg ko suñu loxo
créer ay bagages. yu demee noonu. ñu àndandoo def jaloore. waaw ñu àndandoo defar wër dëkk bi bii waroon na réew mi. ay bég naa trop. exact voilà léegi. ñi nga xamante ni bii ñoo abonné si Jamal Info ñëpp laa koy wax ñu abonné fii. xam ni fii maag fii maanaam fii ak sama. fii ak Jamal ñooy waaw ndax su ma soxlaa yenn image yi fii Touba Modou Lo moo ma koy jox. effectivement voilà effectivement. te incha allahu rabbi yaakaar naa li ci kanam mooy dàq. effectivement Modou yàlla na yàlla sàmm la yow. yàlla na la yàlla defal jàmm. barke Sëñ Touba am nañu mbégte jàngkat bu mën a jàng ba mën sa liggéey maanaam ñaar yooyu moo jafe moom jàngkat bu am métier. kenn nga ci mën naa jàng am na métier ba noppi sàmm bu booyee na la fi way wu neex. yaa ko waa réew mi may waaw xaarkaar yal na yàlla sàmm ñu. sàmm leen am nañu mbégte bu baax a baax sunu invité doonoon Jamal Info ngeen xam ko nag ci liggéey bu am solo boo xamante ne mi ngi koy amal ci réewum Sénégal di ñaan yàlla defal ko jàmm moom mii nag na ñëpp xam ne sama xarita parce que parfois dana am yenn publicité yoo xamante ne da koy am wala yenn émission yoo xamante ne daf koy am te day génnee koppar daf may woo ne ma jëlal nangam na dana la woo ngeen nga jël loo ci am rek yow sama waay nga donc mu doon nit ku baax koo xamante ne wax dëgg yàlla yàgg nañu ànd aussi yàgg nañu jàppalante ci lu bëree bëri waaye noonu laay def di sant sunu kilifa sunu xarit sunu lépp di borom kër gi di Serigne Ahmad Lahat Xasida jaamu borom Touba. kooku de maanaam pour wax la njëriñ li am ci réew mi. xam nga nit kenn du ko lekk kenn du ko naan. nit dañ koy jëriñoo rek. nit ko amul njëriñ Tamsir Sène nee na moo golo gu mënta yéeg a yem. waaye wallaay Asim kooku maanaam waxuma la baax ki damaa woolu yaa ma woowoon. ni ma Ahmad Lahat da laa soxla. ma dem fa ñu toog waxtaan waaye ndekete ci laa gisee ni waxuma la nit ñi muy waxal de. waaye ñu ëpp importance ci réew mi. ngay fekk ca salon ba ñu toog di ko xaar. mu ne ma ana Jamal ma waaw mu ne Modou Lo woona la ma ne waaw woona ma sànq mu ne ma ñëwal. kilifa yëpp fa laa leen rom ñëw këram. mooy kër goo xamante ne boo duggee da nga xam ne fii yàlla kese fi nga. wallaahi barke alxuraanu karim. wallaahi xam man yu bëri xam naa ko moo tax. ma gisee nit ku baax dama xam ne kii ku baax la. waaye billaahi wallaahi ku jub. te lu jiitu loolu sax njëkkoon nañ faa dem mën a yow waxtaanu yaatu ba mu ñu yeewee nga génn fay sa téléphone naan est-ce que jaawalewut loolu daa génn fay téléphone naan est-ce que sëñ bi jaawalewut enveloppe bi ma ne ko fayal boobu tax carte fii ba kër ga. tabarkalla jërëjëf yàlla na yàlla sàmm ko. yàlla na yàlla def jàmm yàlla na yàlla sàmm ko man li ma neex si moom mooy taxaw bi nga xamante ne bi mu ngi koy taxaw Ismaïla Sarr. tabarkalla yàlla na yàlla sàmm ko. xaritam la. te xam nga Oustaz Pape Hann. dafa da koy tudd lu bëree bëri. nit ñi jàpp ni dañoo xamante ni rek nit ku am njëriñ la koo xam ne lu baax lu mu gis pour moom yàq ko war a njëkk am. wallaay dëgg la. kooku yàlla na yàlla sàmm ko. keroog de ba mu wéefee. maanaam ascenseur laa jaar ba ma yéeg mais bii waa ji nga xam ne moom roman ascenseur laa doon bañ mu gisaat ma. ma tëb balcon ba. xam nga laa dee rey nit. sant nañ la di la jaajëfal bu baax yàlla na yàlla sàmm la. am nañu mbégte ni ñu ko waxee léegi rek ñu daal di dellusi ci sponsor bi nga xamante ne moom la ñuy baaxoo di àndal di Diaspora Plomberie ñu doon ay ndaw yoo xamante ne man nañ la ñuy def tabarkalla te jekku nañu ko fii ci réewum Sénégal ak biti réew yow mi leen soxla numéro yaa ngi noonu ci barre d'écran bi mën ngaa jokkoo ak ñoom danañ la teeru tatagal la waaye liggéeyal la ba sa xol sedd tabarkalla ñu àndoon nag ci bile émission Al Makhtar mi nga xamante ne tabarkalla liggéeyam set na loxoom set na yàlla na ko yàlla defal jàmm waaye Cheikh Oustaz moom it nekkoon ci deuxième caméra bi moom it yàlla ko yàlla defal jàmm te may ko soxna tabarkalla célibataire la te célibataire temps yi dañ leen a war a taxaw waaye noonu laay def am naa benn célibataire raaya boo xamante ne mi ngi nee taxaw bu jigéen la dama ko bëgg a jokk Baye Cheikh mi te xam naa après danañ ci def yitte incha allah soxna Fari amati nañu mbégte ak contentement mbokk yi nii lañ koy defee ci émission bi di jotaayu ndaanaan yemu ci jànkatu xasida yi donc émission bi fépp la yow mi ci bëgg a jokk numéro yaa ngi noonu ci barre écran bi woo ma jot ma ñu ñëw fi nga nekk fekk la fi lépp daal di neex ala daw mi jàngeen jëf. dama ni mbokk yi seen jaaxle jeex na bis ni ki tey lu ngeen di xaar mbokk yi gaaw leen gaaw ngeen confier seen ay projet ak ay véritable expert waa Diaspora Plomberie yàgg lool bitim réew nekkoon Italie amal fa formation haut niveau ak it plusieurs années d'expérience ñu xam wàllu wii ñoom nag ñooy fa seen mettre à votre disposition savoir-faire bu solide dëgër lool bu ñu reconnaître si wàllu domaine de construction sunu ay réalisation tout type d'ouvrage moo xam immeuble wala bâtiment bu moderne espace agricole école wala infrastructure éducative centres commerciaux
projet professionnel mu di villa wala résidence sur mesure ànd leen ak ñun doo leen ko mës a xëccu suñu équipe yu qualifié ñoo leen di garantir liggéey bu am qualité respecté mbooleem norme internationale waaye tamit si délai ak it budget bi ngeen attan da ngeen nekkoon diaspora yéen doomi réew mi nekk bitim réew France Espagne Angleterre ba Amérique Canada États-Unis Brésil fépp fu ngeen mënti nekk si àdduna wërngal këpp ngeen bëggoon tabax si confiance à distance ñoo leen di accompagner de A à Z ay plans architecturaux yu impeccable mucc ayib méngoog jamono boole koog liggéey bu am suivi ak it transparence totale gestion bu mucc ayib ak Diaspora plomberie moo di seen solution bu rapide fiable boole koog professionnel 24 heures sur 24 ngir nag lépp lu jëm seen wàllu préparation de fuite d'eau installation WC lavabo ak douche ngeen bëggoon remplacer seen robinet ngeen di def débouchage de tuyaux wala ngeen def installation de réservoir ak it ay pompe maanaam daal da ngeen bëggoon service bu complet ngir seen besoin jëm si wàllu plomberie taamu leen yi les professionnels liggéey bi gaaw na boole koog sérieux ñii ñoo jara jox confiance disponible partout à Dakar ak partout au Sénégal gaaw ngeen woote si 78 433 13 96 mën ngeen jokkoo ak ñun également sur numéro Italie plus 39 351 25 24 969 ba tey numéro bi am na WhatsApp sunu email moo di diasporaplomberie@gmail.com site web diasporaplomberie.sn Diaspora plomberie moo taxaw tem ngir seen service de qualité ci ay tarif yu mucc ayib bu leen ko kenn nettali Diaspora plomberie seen solution si plomberie 24 heures sur 24 heures